salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jàmm ci Sen Sports 221 day ñëw rek dafa jàngat bu ndaw ci li nga xamante ni mooy match bi xewoon tey ji diggante Congo ak Sénégal ci li nga xamante ni mooy 5e journée éliminatoire CAN 2022 ñu gis ne nag match bi fi mu mujjee dañoo match ni 0-0 ñu bëgg ci def nag jàngat ci li nga xamante ni mënoon nañ ko def ngir génn ci match boobule suñu gis-gis rek la ñuy joxe bu fekkente ne Aliou Cissé ñëw na ak système bu bees bii nga xamante ne moom la indi muy 3-5-2 bi joué ko premier mi-temps ba mu jeex te dara doxul ana nan la waroon def ba war a mën a génn ci match bi 3-5-2 bëri na club yi nga xamante ne ñu ngi koy joué ci Europe di ci génn parce que bu fekkente ne système bu wook la pour nga encaisser bi lu jafe la mais bu fekkente ne wookul itam pour nga dugal ay but yu bari lu jafe lay doon léegi xoolal écart bi nga xamante ne moo xew ci diggante milieu bi ak attaque bi ci kaw comme ni ngeen ko gisee Sadio Mané ak diao dañoo fa nekk léegi nag ñoom toujours ñu ngi soxla ballon yi nga xamante ni dinañ ko mën a use ngir mën a taal kër gi mais jàppandiwul parce que ballon bu ñëw ci milieu bi lay am wàññeekuwaat des fois da ngay gis Sadio Mané sax day wàcc ñëw ci digg bi di jël si ballon mais bu jotee ballon bi naka lay demee day wét ci kaw du am ñoo xamante ni dinañ ko mën a dimbale parce que ñëpp a ngi ci suuf gars yi dañuy daw ndiiraan ko wër ko jël ballon bi delloosiwaat ko ñaata ballon la Sadio Mané jël tey ci digg bi mais du mun a àgg sax ci li nga xamante ne mooy 18 yi gars yi du dugg benn yoon. voilà léegi nag gis nga bu ñàkkee ballon bi nii lay mel gars yi dañuy wàcc 5 ngay am ci défense bi gis nga milieu bi ñu ngi doon sës ci kaw gars yi léegi Sadio Mané mu ngi nii ci digg bi Keita Balde kese moo nekk ci kaw des fois sax Sadio Mané kese mooy doon nekk ci kaw bu tee léegi buñ defee buñ centré ballon bi pour mu jot ko naka lay def day wéet ci kaw du am ñoo xamante ñu ngi war a jouer ak moom ngir mu mën a def li mu bëgg a def ñëpp a ngi ci suuf day dem tuuti gars yi daw wër ko jël ballon bi delloosiwaat ko. lii lañ joué ba mat premier mi-temps bi jeex ba match bi jeex sax laa mën a wax mais boo joué lii ba premier mi-temps bi jeex te deful amul dara changé wul deuxième mi-temps bi am nga noo mën a def deuxième mi-temps bi ñëw nga départ mbir mi continué naka la meloon li ngay def mooy sa ñaari flanc yi comme pare woo ngir changé li nga xamante ne mooy 3-5-2 bi Krépin Diatta ak ki nga xamante ne mooy Fodé Ballo-Touré au lieu que ñuy wàcc di joué li ñuy tuddee half back da nga leen di bàyyi ci kaw milieu bi la ñuy joué da ngay am 5 milieu terrain dootoo amati au lieu ngay am 5 défense 5 milieu terrain ngay am gars yi dañuy des ci kaw su boobaa da ngay gis ne gis nga ci kaw naka lay mel léegi congolais yi dootuñ génn dañ leen di tiim su boobaa benn 6 bi nga amoon da nga koy changé léegi ñaari 6 ngay am mooy lay dimbale ba soo ñàkkee ballon bi ñu mën koo récupérer waat nu mu gën a gaawee delloowaat ko ci kaw. léegi premier mi-temps bi 2-6 ñaari 6 benn 6 nga amoon deuxième mi-temps bi da ngay joué li ñuy tuddee double 6 muy ñaari 6 ñu la ngay joué ak ki nga xamante ne mooy nekk seen kanam suñ ñàkkee ballon bi dinañ mën a xeex ba delluwaat ko léegi ñaari ñi Krépin Diatta ak ki nga xamante ne mooy Fodé Ballo-Touré ñoom dañuy des ci kaw toujours au lieu que ñuy sóoraale ginnaaw gi trop ñu concentré wu ci kanam gi ngir mën a jox attaque bi ballon yi nga xamante ne loolu la ñu soxla comme pare woo ngir changer li nga xamante ne mooy système bii laa wax léegi nag am na beneen système boo xam ne mën nga ko jouer mooy bi nga xamee ne kii di Aliou Cissé mu ngi génnee kii di Nampalys Mendy au lieu que muy ñëw di continuer waat système boobu mënoon a def ni 3-4-3 parce que 3-5-2 bi doxul nga def 3-4-3 mën nga jouer 3 défense bii nga continuer ko nga indi 4 milieu terrain Krépin Diatta Idrissa Gana Gueye Nampalys Mendy ak ki nga xamante ne mooy Pape Matar Sarr Fodé Ballo-Touré day génn su boobaa léegi ni ngay def Famara Diédhiou bu fekkee mooy ñëw wala Abdoulaye Sima comme ci mënti doon day fekk si Sadio Mané ak Keita Balde ci kaw nga am 3 attaques da ngay gis ne ñee dañuy am problème pour génn parce que amul benn côté boo xamante dinañ fa mën a libéré ballon boo téye ci kaw da nga am bii wala nga am occasion de bii bi nga xamante ni coow lay doon voilà 3-4-3 boobu moo nekkoon beneen système bi nga xamante ne di nga ko mën a jouer bu fekkee benn doxul beneen bi mooy 4-3-3 bu fekkente ne dem nga ba ay 75 minutes gis nga ne dara doxul ba tey changé wul am nga pour mën a jouer li nga xamante ne mooy 4 défense parce que bu ñu waxee ne Sénégal amuñ latéral droite moo tax Aliou Cissé jouer système bii mu jouer Ibrahima Mbaye fa mu nekk mooy Bologna daf fay jouer latéral mën nañoo jouer latéral droite ki nga xamante ne mooy Fodé Ballo-Touré gérer latéral gauche bi léegi naka lay demee défense bi complète léegi nga am 3 milieu terrain ak 3 attaques jeex na amoon na yeneen système yoo nga xamante ni Aliou Cissé mënoon na ko jëfandikoo muy 3-4-3 bii wala 4-3-3 bii wala 3-5-2 bii nga xamante ne dañuy attaque ci kaw ngir mën a génn ci match mais loolu yëpp dara xewul ba ñuy continuer di défendre ba match bi jeex mu demee 0-0 te mënoon na ñàkk lii mooy li nga xamante ne moom lañ gis ne Sénégal waroon na ko mën a def ngir génn ci match boobu waaye nag malheureusement demeewu fa noonu ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé continuer na di garder li nga xamante ne mooy buntu këram gardien bi nga xamante ne mooy Bingourou Kamara sax ñaari ballon yu baax la am match bi yëpp parce que gars yi mënuñu agsi moom ñun te mënuñu àgg fa ñu bëgg a àgg ku nekk di défendre lii moo indi li nga xamante ne mooy 0-0 bi xew ci match tey bi